Pétrole et gaz au Sénégal. Chronique d'une spoliation. Salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di am mbégte bu baax a baax di dikk ak yéen ci naal bi nga xam ne dañu ko am muy tekkil leen ay téere yoo xam ne dañ ko bind ci tubaab te askan wi ñu baree bari jotewuñ ci li tax nag mooy Sénégal ba mu sosoo ba am indépendance am muy yaataayam dañu jëfandikoo làkku jàmbur làkk woowu ñu jëfandikoo nag ñu bari ci askan wi dégguñu ko loolu waral na xam-xam bu bari bi nga xam ne moom la xalaatkat yi ak kàngfoor yi di xalaat di ko ballal te di ko rëdd ci ay këyit di ko bind ci ay téere ñu baree bari jotewuñ ci loolu amaana sax bokk na ci li nga xam ne moo deyaar réew mi maanaam moo ko tardel. Donc aujourd'hui nous allons essayer de nous atteler à faire la traduction de certaines œuvres issues de la production intellectuelle des savants, des intellectuels du Sénégal, des écrivains. Alors, étant donné que nous sommes dans un tournant aujourd'hui par rapport à la situation du pays, nous avons opté de vous faire la traduction du livre du président Ousmane Sonko, président du parti politique PASTEF. Cette œuvre-là contient quand même d'énormes informations qui intéresseraient quand même le Sénégalais lambda. Donc li ñuy def mooy jéem leen a tekkil téere bi nga xam ne mooy pétrole et gaz bu Ousmane Sonko tàmbalee ci moom am nañ yéene tekkil leen yeneen téere yu mel ne yu Cheikh Anta Diop ak yeneen téere yi nga xam ne daal mu ngi balle ci xam-xamu ak xalaatu ay kàngam ay boroom xam-xam yoo xam ne bind nañ bàyyi fi waaye Sénégal ak ni mu tëddee tax na nit ñi jotewuñ ci xam-xam boobu looloo tax ñu def le choix sur ce livre là muy téere boo xam ne sénégalais yëpp ñoo ko waroon a jot yër ko xam li nekk ci biir samp ay laaj fexe topp koom-koom boobu nga xam ne moom la ñu yàlla defal ñu topp ko dox ko bu ci nekk rek ñu xam fan la jóge ak fan la dugg ak yan njariñ la ñu amal ñun ñi nga xam ne ñooy askan wi nga xam ne ñoo juddoo Sénégal. kon laata dara li ñuy def mooy dinañ leen ko dawalal ci tubaab maanaam on va faire la lecture en français et ensuite faire la traduction en wolof maanaam dañuy dawal li nga xam ne moom la aji bind ci bind ci làkk wam ko binde muy làkk tubaab ci kaa bi waaye door leen a defal li nga xam ne mooy tekki gi ci làmmiñu wolof. dinañuy def itam ay explication de paragraphe ou de texte. Par exemple bu fekkee ne dugg nañ ci dara ba dawal ko tekki ko mën nañu jël ay niral ay exemple ci yeneeni réew wala yeneeni gox wala lenn loo xam ne amoon na fi ngir gën a firi feccee li loolu nga xam ne moom lañu tekki loolu it ngir gën a mën a yaatal yëf yi la ba nga xam ne kenn ku ne dina gis njariñ ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko te di ñaan laataa dara ngeen aimer partager te commenter te itam def ay suggestion maanaam ay contribution ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def bu ñu juumee ngeen wax ñu bu fekkee am na lu ñu war a yokku ngeen wax ñu bu fekkee am na lu ñu war a jubbanti ngeen wax ñu loolu mooy tax ñu gën a sawar ci lii nga xam ne defaluñ ko kenn ku dul doomu Sénégal yi képp nag ndax it wareef la réew mu ne mu jànge ci làkkam waaye wareef la itam lépp loo xam ne dafay am cim réew waa réew ma jote ca. Cheikh Anta daf doon wax naan gars yi dañuy jël làkk tubaab ñage ko seen diggante ak yéen askan wi su ko defee bu ñu ñëwee làkk leeni tubaab ngeen ne ay ñun jànguñu ñun xamuñu dara fekk loola ñu wax bu fekkoon ne tekki nañ ko ci ay wolof da ngeen di fobi yat dóor leen. kon loolu yi ñag boobu laa bëgg a màbb ñàggi ko daal di leen di jox
li nga xam ne moom la mooy xam-xam ci téere yooyu. bu ko defee ñu tàmbali ak avant propos bi. ki nekk ci kàddu gi moo di Albatros aka Demba Aw kenn du mer. ñu tàmbali kook avant propos bi kon avant propos bi dafay wax ne 2016 fut une année riche en événements et rebondissements pour nous, au point que certains médias et observateurs n'ont pas hésité à nous décerner le titre officieux de l'homme de l'année. moo di ne ca atum ñaari junni ak fukk ak juróom benn at la moo xam ne bari na ay yëngu-yëngu ak ay mbir yoo xam ne daal yu bees la ci nun Ousmane Sonko mooy wax ba waral sax ay kër yéenekaay yu bari ak ay saytukat xel ñaaruñu ci tabbuñu ni ki góoruk at moom noonu wala nit ki gën a siiw ci at moom. Cette activité débordante n'a pas manqué de susciter des interrogations, c'est certain, notamment quant aux motivations qui nous animaient et pourquoi seulement maintenant. mu ne yëngu-yëngu yooyu nga xam ne dafa mujjoon bari bay tuuru dafa mujj tax ay nit di samp ay laaj ci lan moo waral yëngu yooyu am. lan moo waral yëngu yooyu am ak lan moo tax ñu xaar ba ji jamono jam koy binde ñuy door yëngu. Personnellement, ma vie a toujours été un engagement au service des causes auxquelles je crois, celles que je considère comme nobles et utiles pour la communauté. Cet engagement n'a jamais eu de soubassement ni de motivation égoïste. Il est resté constamment désintéressé. mu ne ci lu jëm ci man sama dund yépp dama ko jagleel ay aamu wala dama ko aamu jëmale ko ci ay mbir yoo xam ne dama koo gëm, mbir yoo xam ne jàpp naa ne yu kawe la tey jariñ askan wi. waaye aamu boobu ma daan def amul dara lu ko laltaay loo xam ne dama koy yamale képp ci sama bopp. dafa doon aamu boo xam ne dama koy def rekk ngir yàlla. Mais je dois avouer qu'il a connu un coup d'accélérateur ces 12 dernières années. mu ne waaye dinaa nangu ne am na lu ko gën a gaawal lu yokk aw xelam ci fukki at ak ñaar yii nii. D'abord, sur le plan professionnel, notre carrière d'inspecteur des impôts et domaines, démarrée en 2001 après 2 ans de formation à l'ENA, nous projeta dans un environnement complexe où il fallait faire face à des contraintes diverses et souvent contradictoires. Une pression permanente du fait des attentes énormes de l'État et des collectivités locales par rapport à la mobilisation des ressources fiscales, des conditions de travailleurs très mauvaises, une rémunération à l'époque faible et aléatoire, et le poids des tentations liées à la corruption et à l'argent facile. li ci njëkk mooy ci wolof Ousmane Sonko nee na li ci njëkk mooy sama wàllu liggéey seetalaankat bi ma doon ci galak seetalaankat bi ma doon ci galak ak moomeef yi mu ngi tàmbali ci atum 2001 ginnaaw yaari at yañu ma loofoo ne ca ENA ma dal di tabbi ci wërlaay wu jaxasoo woo xam ne faw nga janoo ak ay gàllankoor yu wuute te safaanoo léeg-léeg taxaw gu metti te sax giy bawoo ci càmm gi ak gox-goxaan yi ndax xaalisu galak bi nga leen di dajaleel liggéeyin wu metti lool
payoor yu néew ca jamono yooya te léeg-léeg jot sa jafe ci béréb bu bari ger ak xaalis bu yomb. kon fii dafay fekk ci li nga xam ne loolu la Ousmane Sonko wax bi mu génnee impôt et domaine ne leen fi ma nekkoon bari na tentation maanaam bari na yoo xam ne mën na la sóob ci ger wala ci jot xaalis boo xam ne yomb na waaye moomuloo ko ndax nañu daan dunde te jooju jamono lañ leen daan fay néewoon na seenu xeetu liggéey metti na waaye dañ leen daan teg pression boo xam ne maanaam dañ leen daan soññ yoo xam ne dina bari te metti tey jóge ci nguur gi ak gox-goxaan yi ngir rek ne xaalis boobu ñuy dajale ci galak loolu la nguur gi di dunde loolu mooy doxal nguur gi loolu mooy doxal gox-goxaan yi ba tax na boo amul ngor dëgg rek mën nga jëfandikoo loo xam ne lewu la looloo tax ba mu génnee mu ne képp ku gis dërëm boo xam ne lekk naa ko génnal nga wax ko te bu boobaa na ma nguur gi topp waaye ba léegi gisaguñ lu ni mel fenn te loolu bariwul ñu ko sañ a wax tey ci ñépp na fan boo mën a jël koo mën a yaakaar ci réew mi bariwul ku mën a taxaw daal ne ku ma giseel dërëm bu ma moomul ma jëfandikoo génnal wax ko te bu boobaa na ma nguur gi tëj diiru dund bariwut. kon jàll beaucoup d'entre nous avaient pourtant décidé de ne jamais tomber dans le piège sans fin de ce système pernicieux. Aussi allions-nous envisager et trouver entre autres solutions un instrument pour mener la résistance. Donc baatu résistance jógul tey ci moom. Ainsi naquit la confrontation avec le pouvoir libéral de l'époque, le premier syndicat autonome de l'administration fiscale sénégalaise, le SAID. Ousmane Sonko daal di ne moo ne ñu bari ci nun dogu woon nañu ci bañ a sërëx ci ndëgg sërëx yu dul jeex yu noste gu bon boobu te itam xalaatoon nanu indi ay pexe ngir samp fa ak mbañ maanaam samp ak mbañ donc baatu mbañ googu nga xam ne mbañ noteel wala mbañ fipp yooyu noonu Sonko donc doonu lu bees ci lu mu jëfandikoo ci mars 2021 ci noonu la kuréel gu boytalu gu ndoxalu galag yu Sénégal juddoo lu boytalu mooy lu autonome diggulee ginnaaw xeex bu metti bu amoon ak nguuru Wàdd gi fi nekkoon kon ci xeex bu metti ci jamonoy nguuru Abdoulaye Wade ca lañ taxawale lii nga xam ne moom mooy syndicat wala syndicat bi nga xam ne mooy xeexal liggéeykatu impôt et domaine yi. li ci des mën ngeen koo fekk ci vidéo bi ci topp